jëlee ko kër baay ma walaay xel mu manqué tax ngeen jëlee ko kër baay ma walaay xel mu matade tax ngeen jëlee ko kër yaay ma walaay yore jabar waru laa tax nga foog ne yaay seef ma walaay ndekete yore jabar waru laa tax nga foog ne yaay chef loxo yi yore jabar waru laa tax nga foog ne yaay chef walaay ni jabar waru laa tax nga foog ne yaay chef walaay ba ngay ngoro lu mu wax yan ko naa yaway seef walaay joxe guro te naa ci yàlla. bismillahi rahmaani rahim wala udwana illa ala zalimin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare te di leen nuyu ci seen kër gi ngeen xam di Al Manara TV di kër ko diine ak kër gu jàng ak jàngale. di leen nuyu ci seen jataay bi ngeen xam di jataay yëpp fàttalente ak yeetante lu jëm ci wàllu dundu biir kër te ñu koy tudde tegal ngir fàttali li nga xamante ne moom la mag ñi daay moom la mag ñi daay waajal seeni doom buñ tollee ci waxtu yi. kon jataayu tey bi mu war a am di wala ñu war koo tënk ci li ñu tuddee labat mooy lan ak yan sart la ñuy sart ci ki nga xamante ne moom la ñuy labat ak ki nga xamante ne mooy labat moom góor gi bu gisee soxna si nga xamante ne li daje ci moom ci ay critères mat na mu feeñal li nga xamante ne moom la bëgg ci moom muy ñu ànd jaamu yàlla loolu mooy labat. moom soxna si nag moom danañ sart mu nekk soxna soo xamante ne nekkul koo xamante ne ku araam la. am na araam yoo xamante ne moom du jar dugg ndax day guddal ndax lu ñu xam la. araam yi nga xamante ne leer na moom jarut dugg waaye yi nga xamante ne léeg-léeg mu xaw a nëbbu ci bëti nit ñi ba mën nañ koo def mu jural leen dugg ci loo xamante ne lu leen tere woon. ba ci jiitu mooy mu bañ a nekk koo xamante ne soxna si jàmbur la ndax loolu fi mu mën a amee mooy lu mel ne nit ki mën naa am borom kër ba tukki wàcc ko fa ñu mu bàyyi ko fa ci diggante bu yàgg diggante boobu déggut te borom kër ba dara mu xëy bëgg a génn ci sëy ba bu ci génn na da caa war a génn ci ak passé mooy daa war a dem tribunal ñu tas ko mu door a dem keneen tagg ko. kon koo xamante ne ci loolu la nekk waree su koo labat niki noonu mu bañ a nekk koo xamante ne kuy iddawu la rawatina sax bu nekkee idday fayle boobaa moom day mel ne daanaka soxna la ba léegi ndax foofee dañuy bëgg sax mu nekk ca kër ga mu des ci kër ga borom kër ba di ko dundal te su ko borom kër ba bëggaatoon du ko takkaat maanaam day jékki-jékki rek ne ko maa la mayoon sama baat maa la fase woon fasama génn naa ci. bu fekkee dafa doon ku mel noonu sañee su ko labat mu bañ a doon it koo xamante ne keneen da koy labat comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ne ñaari jullit wala ab jullit bu mu labat ci kaw jullit bu labat bu mu jëndit ci kaw jullit bu jaay. loolu xadis la waaye dafa am beneen xadis boo xamante ne da koy dañuy xaw a wuute lu ñuy wax ndax xadis bu ci des soxna Fatima bintu Xaysin dafa wax ne Muawiya doon na ko labat ak ku ñuy wax Aba Jaham Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko ñaar yëpp am keneen ku ko digal ginnaaw Muawiya mi ngi ko doon labat ak Aba Jaham te ñoom ñaar yëpp ay jullit lañ xam nañ li lislaam wax day mel ne xadis bi li muy wax daa wuute ak bee li muy wax borom xam-xam yi ni ñu ko fidee mooy dañ ne xadis bii nga xamante ne day tere day wax ne saa boo xamante ne dañoo jëngante ñoom ñaar mooy ñoom ñaar ñi nga xamante ne ñoo mooy ki góor gi labat ak ki muy labat bu ñu xasee jëngante moom keneen du sañ a ñëw di labat ci kaw loolu. bokk na ci bu fekkente ne loolu lépp mat na am na ay critères yoo xamante ne ba dañ ko bàyyi loo xel ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko waxoon dana woon ñeent a ngi nii yoo xamante ne ci la ñuy takke soxna ñeent. ba ci jiitu mooy des na takk soxna ngir ne alalam des na takk soxna tamit ngir ne askan wu mbokk des na takk soxna ngir ne taaram des na takk soxna tamit ngir ne
borom diine la waaye dafa tagg ki nga xamante ne mooy borom diine ji daan ne ku takk soxna ngir ne diineem na xam ne kooku bénéfice bu rëy a rëy hadis boobu nag li koy firi ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñeent ngi ne yoo xamante ne des na ci takk soxna mooy li nga xamante ne imaamu Chamaxtari nettali na ko ci ne nit bu fekkente ne dafa takk soxna ngir ne askan wu mu bokk rek moo tax mu takk ko suñu borom dana ko nattoo dara mooy dana ko nattoo toroxal maanaam soxna si day mujj doon kilifaam léegi moom góor gi mu nekk kilifaam waaye soxna si day mujj nekk kilifaam ndax waxtu wu ne soxna si day bàyyi xel ne ci askanam lañ ko maanaam ci askan wu tedd moo tax ñu takk ko kon mooy mujj nekk njiit la te loolu moom actualité la ba nit ñëpp xam nañ ci lu wér a wér koo xamante ne dafa takk soxna ngir loolu daanaka day mujj nekk ab jaamam di ko jaam te loolu soxna si la waroon ñaareel ba tamit koo xamante ne dafa takk soxna ngir ab taaram nee na suñu borom dana ko nattoo ak fiir maanaam daanaka du may soxna si dara maanaam waxtu wu ne rek da koy fuglu fu mu nekk te loolu mën naa waral diggante bu teel a jeex wala mën naa waral fu mu toll di am ay jafe-jafe niki noonu koo xamante ne dafa takk soxna ngir alal kese nee na suñ borom dana ko nattoo moom ci alalam te dana nattu jigéen gi tamit jigéen gi xolam wow ba du mën a jël dara ci alal di ko jox kenn boobaa daanaka alal ji nga xamante ne moo taxoon mu takk ko du ci am benn lu mu ci bénéfice ndax jigéen gi du ci mën a joxe dara waaye nag képp koo xamante ne dafa takk soxna nag ngir diine sun borom dana ko jox ab taar mooy dana jox taar bi ndax taar moom nis bi la taar moom daanaka nekkul ne lu ñu ñëpp dañ ko gis maanaam kenn ku nekk la nga bëgg moo taara ci yow dana ko jox it alal dana ko jox it askan bu baax te dana ko jox loo xamante ne moo gën ci àdduna gën ci àllaaxira kon loolu mooy firi li nga xamante ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xamante ne takk na borom diine na xam ne bénéfice na àdduna ak àllaaxira kon labat mooy loolu labat mooy diggante bi nga xamante ne góor gi ñëw na wax jigéen gi wala ñëw na wax parent jigéen gi li nga xamante ne moom la bëgg ci seeni doom moom góor gi mën na koo def mën naa labat soxna si moom jigéen gi mën naa labat maanaam mën naa wax góor gi ne ko da ko bëgg soxna comme ni ko Sayyidatuna Xadija defoon Yonent bi parent góor gi mën nañ koo def parent góor gi mën nañ koo def parent jigéen gi mën nañ ko def parent jigéen gi comme ni ko Sayyidina Suhayb defoon ci Muusa parent góor gi tamit mën nañ ko def ni ki noonu bëri na yoo xamante ne bëri na ay xeexoo yu ci xewoon ci lislaam yoo xamante ne mën na cee tegtaloo bu fekkente ne loolu xas na am nag bu noppi labat gi day daal di mat maanaam bu fekkente ne baatu góor gi joxe na baatam ba nga xamante ne nangul nañ ko boobaa labat gi day daal di mat keneen du ñëw di saña labataat ci kawam comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee maanaam bu fekkente ne xas nañ jéngante gi sax wut nañ ci ndax jéngante gi mooy lan ndax mooy gërëmante maanaam bu fekkente ne nangu am na ñu ne déedéet mooy bu fekkente ne xas nañ tudd ak cen loolu mooy jéngante waaye lu ci mën a am saa boo xamante ne rek moom góor gi yóbbu na fa baatam ba jigéen gi nangul ko boobaa jéngante am na boobaa lañ du saña la keneen du saña ñëw di labat ci kaw loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax digle woon na ne képp koo xamante ne day labat soxna na nëbbu labat ga bu nëbbee labat ga dal di julli ñaari rakka wala dal di jàpp julli li nga xamante ne moom la mën a julli daal di sant yàlla kañ ko bu noppee jàng ñaan gi mooy bu noppee wax ne yow yàlla yow yaa man mënuma yow yaa xam yaa xamuma bu fekkente ne xam nga ne kii nga xamante ne moom laay bëgg soxna moo gën ci sama diine gën sama adduna gën sama mujjum kër yàlla na nga ko yàlla na nga ma ko dogalal bu fekkente ne gis nga ne kii may dox jëm ci moom gën ci sama adduna gën ci sama diine yàlla na nga ma dogalal keneen ku bokkut ak moom li nga xamante ne góor gi mën na ko def noonu it na ko jigéen gi mën a def ngir suñu borom dëppale leen bañ mën a am sëy bu barkeel bañ mën a dund goo xamante ne dund gu teey la ca dal kon daal loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu indi woon tey mu jëm ci wàllu labat di ñaan lépp loo xamante ne wax nañ ko ci suñu borom moom nangul ñu ko te defal ñu ak dégg ak topp
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ki ñu la jox bu mere bul ko tontu benn baat te leen yombare na ngeen ni moytu caaxaan te leen yombare na ngeen ni moytu caaxaan guru gu bon bu ko may bëñ ba ngeen di caaxaan guru gu bon bu ko may bëñ ba ngeen di caaxaan lii ma wax su amee doom ju am dafay baax ay rakam yu mu am ñoom itam dañuy baax jigéen ju baax war naa jaamu yàlla bu baax topp ndigalu jëkkëram loolu moo di seen